assalamu alaykum gaay ha di len ziar di len beugé gis fi nga xamné ne ko ñu ngi diwan bo xamné ne tay bantangel jardin public ñoo sété kan suñu ben ndanan bu mag ben mc bu mag ñu koy wowe sen peu gaay top len ma tuté rek ma won len fuñu nek ñu beugé ak yeen bro nice daga war mi ngi dox waji dafa melni jotayam lañ ko fekk né ha mi ngi fex lu jël air bro naka war santum xam yaangi tok japp jotay fa waaw bay ma jox la micro bi comme ça nga waxtan ak askan bi jëm leen nuyu présenté et tout salaam alaykum sénégal salaam alaykum kolda salaam alaykum worlu way salaam alaykum everybody di bëggé ñëpp di leen siyal di leen magal xam di leen né sen paul aka dof ci right salaam guy shop mo ngi fay nanal la wa mais bu wéso lolu bon en fait bëgn nañ ñu sék waxtan parce que tay koldoy bëgn nañ xam kan moy sen po amba askan bi bëgn nañ xam kan moy sen po parce que xam nga bo nekké artiste du ñaaku quoi tay fepp fo dem da ngay am ay fans vu ko ñom soxla nañ bu baax ñu xam ki moy kan bëgn nañ xam ñun ku ñuy dégglu mo moy kan rét à l'avenir lan lañuy soralé lan lañuy préparer lolé bëgn nañ ko xam kon légui tay c'est l'occasion xam ñu talal la micro xam nga wax ñu carrément yo yay kan xam nga lan ngay waaj et tu xam nga qu'est-ce que tu fais xam nga rabbi passion la wala ya ma gëna xam wax ñu lool wa tour nice wow sen pao mu ngi teki manam sen ci olof la quoi manam yeen sen pao moy puissance en anglais sen pao sen doole quoi voilà chef mu ngi ko wa waaji mu ngi fayal sen doole gaay ñu wax leen sen pao sen doole wa lolou leer la bon bala ñuy souri aussi bëgn nañ xam c'est qui sen pao lolou tam bëgn nañ ko xam waaw sen pao rappeur le moy man dal mu leer moy man rappeur le nek kolda boy kolda moy matricule bi di tewal bantengel fala baye fala juro autant pour moi waaw moy sen pao man rappeur la quoi sen pao depuis bëgn nañ xam aussi depuis kagn la commencé rap depuis kagn la dugg ci hip hop et tout nan la doré xam ay parcours am et tout bëgn nañ ko xam aussi yagul mom quoi yagul ma ngi tambalé 2015 waaw fin 2015 quoi depuis 2015 bëgn nañ xam aussi ban crew nga nékkon xam nga fan nga don priser ses son surtout xam nga lolé bref fans yi bëgn nañ ko xamé tout quoi waaw waaw nékkon ci ben crew quoi ñun ñett personne la won crew bu tuddu no limit man la won le rêve ak ñaari mc quoi ñu nékkon ci mbapati jant ko gaay xam ba ma dem ba ben s gis ci sam bop gis ni xam ba amna potentiel bi man na pourquoi pas ma meuna gëna signer carrière solo xam ba sentu yenen bagage xam ba rek yo xamantene mo lolu dana ci genn quoi non la gisé won yoon wi mané bayal ma signer carrière solo quoi respect ye kon dal gaay dañu gis ni que rapper ba dem bu sentir bopam ne carrément mën na taxawal bopam rek dañuy gis ni que da fay dal di baye groupam xam di former carrière solo wa du ñak aussi c'est ça le hip hop quoi xam nga on n'est pas obligé aussi tout temps ñuy former ben groupe di ci dox parce que tay rap mo doxé nonu quoi dañuy gis ay nit ñoo xam dañuy nekk ñuy dem jéki jéki rek xam mo am kenn ku ci tégg créer ben carrière solo way c'est ça le rap quoi aussi bëgn nañ tamit nga wax ñu sa entourage sa quartier sa wa koñ est ce que aussi grand ñu ngi lay soutenir koñ bi xam nga santal xam nga surtout santal xam nga quoi sama wa koñ xam nga kolda ci jëmi bopam respect ci ñepp en respect ci ñepp parce que xam nga musuma dégg xam nga mu am kuma né yow ma lolu yaay def lo xamantene naysul toujours gaay dañ may wo xam ba dima ne la ngay def mbétal ci ñun wa rêve donc lolu rek day woné ni xam ba ñun suñu biir mu ngi nice donc xam ba té yenen affaire tamit mu ngi jouer suñu biir xam ba ay affaire la yo xamantene donc damay jëmele kanam quoi waaw gaay mom sincèrement di awma ak ñom ben jaap nice wa rêve respect kon dal buma déggé ngay wax dafa melni sa wa ko ñu ngi lay soutenir sa grand yi soutenu lay soutenir légui est ce que mën nañ xam tamen nga expliquer ñu sen digënté ak rappeur yi bëgn nañ nga wax ñu aussi sa relation ak yenn rappeur koldoay est ce que le courant ça passe très bien ak ñom waaw lolu mom pour ma wax ci day xawa ki quoi toujours respect ci ñom quoi respect mag ñom link bi nice wherever dañuy yaatal des fois sa da ngay gis ko xamantene xam ba artiste la day joxe lepp manam si man quoi xam ba
donc mag ñom respect rek mo ne de daw quoi dañuy yaatal nice amuñ ben japp xam ba man mom may ni rek matricule boy cola jaayef légui aussi sen fa bëgn nañ nga wax ñu ces projets lalla quoi au futur waaw fum na ni mom mang ci ay bagage yu bëré xam ba sama projet tamit inshallah di ngeen ko gis du doon lu len di bet quoi inshallah yagatul mang ci ay projet yu bëré comme lu xaw melni waxi wuruj gaay ben compétition la quoi ben compétition la ma bokon ci demon représenter Kolda ñu mbapat ci dayer ka am dogal yalla ñu dem ba demi finale inshallah le 27 juillet bene danañ compétir inshallah demi finale yu quoi donc mang ci ay projet yu bëré hein ba waxtuuti def lu bëri rek quoi no la xé mané waxé ba défé na dañuy taxawa tout ci compétition bobu non parce que li am solo nga wax est ce que tay bëgg nañ xam né peut-être début compétition mi ñaata rapport ñom ñofa nékkon xam nga né est ce que yow kess ya nékkon rapport bo xam mo représenté won Kolda lolu bëgg nañ ko xam quoi parce que xam nga tamit askan bi lay sétane bëgg nañ tay ñu xam au moins sen peu bu muy dem fofu non ci compétition bi ñaata artiste la fa fékkon est ce que Kolda mom rek mo fa nékkon xam nga ko xam né mo may représenté Kolda bëgg nañ nga wax ñu lolu boyeso lolu aussi bëgg nañ nga wax ñu ko est ce que tay Koldoay compétition bobu non bi nga nek est ce que xam nañ ko ben est ce que ñu ngi ci baye xel est ce que amna ño xamne ñu ngi ci ginaaw dila jappalé pour compétition bobu non tamit waaw compétition bi au début on était de xawma open na sans élément open na ko kan la xey ba waxé waaw ñu mbapat ci giant ga xaba ba légui fum na ni fum toll ni ñu ngi ci ay xawba 30 personnes mo dess 30 personnes waaw donc ñu ngi toll ci dem finale té artiste Kolda yi man def na ni xam ba ñom ñepp yegg nañ ko quoi ñom ñepp duma nek ki baye ke la ñom ñepp yegg nañ ko parce que xam ba gaay bokon nañ sa ci ñi japp ci quart final bi defalu reuy sa biru ciaroy quoi donc dama dégg dal ñepp yegg nañ ko xam ba nice ñepp ñu ngi ci biir quoi légui xamna da ngay wo say fan puisque day gëna demi finale bi yagatul xana tay buñ la bëggé dem sétane ci nuñuy def waaw inshallah c'est que tamit promotion bari quoi xawma nak ndax danañ ko def bu soobé yalla auto dana am quoi comme ça bo amé ñi bëgg dem té man mom lér na ma ni amna dana am ñi dem quoi waaw auto dana am xam ba na ci ku ne gis bopam dal mu def teew inshallah ñu dem ñi support bu soobe yalla lu reey lay doon bu soobe yalla def na ni tamit bi moy gëna metti quart final quoi bëgg na ci gis Koldoa bu ne mu gis ci bopam tamit quoi bon bu yeso lolu ma joxar la micro bi di la laaj xam nan nga lan ngay wax say fans ñi nga xamne peut-être ñu ngi lay xol ñi nga xamne peut-être ñu dundé yaakar xam ci compétition bo xamne dem nga ci xam pour sa taxaway quoi au fait nice wow di len magal surtout di len magal lu bari doole di len magalat xam ba di len bege chat ba chat ndax xam ba gaay lenay def ci man mom moy lolu quoi wareva mënuma taxaw diko wax sa duma ko wax tawet respect ci ñom quoi respect gaay mom wareva suñ digënté dafa neex barki yalla fa layem quoi billahi di len magal lu bari doole mag gaay mom nice wareva est ce que mën nga wax gaay compétition bi nga won dara delouat kañ lay am quoi waaw inshallah samedi lay tomber quoi waaw ci mois de juillet bi le 27 ba gaay lool mo nekkon sen power xamna ni fum tolni dañ koy jox micro bi ni commencé tagato yag nañ ci jot nañ waxtan may sen paw bu jité akhlu bi duma bok ak nga kay kon yelo na respect bi ken du ma sol di simbi nax may sen kimbi sama gauche droit da fay dal ci sen fessi ci yen matna taxaway papa dom lo len fi xamul bari na sen papa xam de xamale ko man nang ka sakul atan na len atan ka ngena atanul bu yabo na ngena cool ndax ku melni man amul ku tekkale sa bop ak man jappal ne da ngay xaru ay maçon ngeen ci bir game sa jour ngeen tegay brick dem te boba legi mu no len ci am pante le ngeen de bande lu yeb ci sen sar la yem sen pa oubi ay buntam kon japp len duma fi yew